jaajëf sama gars yi maa leen di siyaar leen béggee j'espère que yéen a ngi cool yéen a ngi dégg jàmm. Sonko Adji Sarr mu nekk dossier boo xamante ni mën naa ne su deful ñaari at léegi mu def ko ginnaaw bi ko Adji Sarr tuumaalee ni Sonko def ko violé ñuy dem si yoon ak a ñëw ba seen confrontation bi mu paree Sonko def na sorti ñun ñëpp ko dégloondoo Adji Sarr tamit bi mu génn laaj nañ ko mooy bi ko journaliste yi di interroger mais xëy na waxul lu bari mu xamal ni Ousmane Sonko si liñ koy laaj nu mu wuccee wax moom it du ci wax. lu jiitu loolu nag bon réseaux sociaux yi moom lu ne mi ngi doon tourner ci ñaari camp yëpp entre ci camp wu Pastef ak ci camp wu APR ndax yaakaar naa ni mbir mi dafa dem ba benn instant politique laxasu na si teyit as ndaw ñëw plainte ni maanaam Sonko daf ma violé ginnaaw loolu boobu ba tey am Sonko indi Adji Sarr état nag war na def liggéeyam ci ndaw si ak Sonko def liggéeyam mooy tëdd njaaxaanaay te tëdd njaaxaanaay googu defe naa ni mooy nekk lu xaw a difficile parce que dossier bi ñëpp xam nañ ni politique laxasu na si ginnaaw bi nga xamante ni dañoo tuumaal Sonko ndax dem na fa wala demu fa moom mu ni demoon na fa di maasewu xam nga tamit li ñuy wax rek politique moom nu mu gën a ñaawee rek ndax adversaire boo xamante ni yow état xam na ni yow mii soo ñëwee mën nga fukkati réew mi ci moom te boo ko fukkartee après lépp loo xamante ni yow da nga ko doon def moom da lay ñëw tegale si lu métti dèjà Sonko ay discours am dégg ngeen ko li muy wax ni Macky Sall bu ma faloo lii ak laa léegi nag gaynde goo xamante ni yow da nga koo fekk muy tëdd nga ne ko yow dinaa la rey gaynde googu moom nu mun a def pour jéem laa éliminer da koy def te ñëpp xam nañ loolu kon moo tax à chaque fois Adji Sarr su dee yow da nga yor ay preuve yoo xamante ni leer na li Ousmane Sonko moo ko def won ko Sénégalais ñu xam fu dëgg féete bu ko defee ñu classé dossier bi parce que ay citoyens yu tekkul dara yu mel ni man tuumaal nañ leen fi viol te defuñu dara te instant ñu ngi ci kaso bi te kenn àttewu leen kon loolu yéen ñaar la maanaam na ci justice def liggéeyam tëddee njaaxaanaay mais tëddee njaaxaanaay boobu moo dul yomb na ku nekk xam na li si ne politique la donc politique nag moo nekk loo xam ne que di saal amul rafetal amul dara ku jekk sa morom rek dala koy def waaw mais daal dossier bi moom sonn nañ ci torop ndax am na leneen lu gën a farata ci Sénégal dund gi cher na yaa ngi dégg courant bi xuy xamaj agression bi xam nga yenn lieux yi nga xamante ni mooy loolu amuñu courant ak amuñu ndox si yenn lieux yu isolé yu village yeeg yaakaar naa ne loolu si la ñu war a gën a mën a jurlu surtout état moo gën ñu jël benn dossier boo xam ne chaque jour moom la ñuy forcer mënuñu xëy te duñ ci wax ay at chaque jour ñuy wax si loolu nañu si dimbali. mbir mi dem na ba benn instant waxuma dara rek mais féewaloo gi muy def entre ci ñi nga xam ne sax bokkuñu fu ñu far ci ay saagante waxante lu ñaaw ay nit xamante woon nañ ci Facebook muy nice di demlante di dëkkalante mais léegi Sonko Adji Sarr APR Macky Sall yàq nañ ko ba ñenn ñi dañuy xool nit ni kii daa far mere ko saaga ko supprimer ko te loolu amul benn sens gars yi bu dul dara ñun ñëpp ay doomi aadama lañ politique bii du moo ñu yóbbu àjjana politique bii du moo ñu yóbbu àjjana ndax yaakaar naa ni ñoom ñi si nekk ku nekk sa intérêt dong ngay xool ku ne sa intérêt kese ngay xool ku ne am nga droit far fi nga war a far mais war naa mën a gën a nice surtout si réseaux sociaux yi kàddu yi ñaaw na trop nit ñaa ngi indalante di waxante lu ñaaw te lu ko fi jar man gisuma ko man de dama part amul benn politicien buy tax may wax loo xamante ni naka sudul noonu léeg-léeg nga wax nag ñenn ñi ne da ngaa far parce que li ngay wax arrangé wu leen mais nit ñëpp mënuñoo bokk maanaam gis-gis nit ñëpp mënuñoo bokk ku ne li ngay xalaat ku ne am nga sañ-sañ wax li nga xam ne yow moom nga gis ci lu yanu maana soo ko bëggee gëm baax na soo ko gëmul bul saaga nit ki gars yi ñu jàll aussi tamit si maanaam joueur marocain boobu nga xamante ni après match bi génn na wax ni seen victoire bi pour les Marocains et le monde arabe ak les musulmans waxul benn yoon africain yi te wax dëgg yàlla de ñun doon nañ leen supporter boo xamante ni am nañ ci mbégte ndax
pays Afrique yi ñoom ñoo si génn dem quart de finale kon donc lépp war naa mën a nice donte gisoon nañ seen supporters yi doon supporter Sénégal bi ñuy football ak Équateur kon defe naa ne am na kàddu yoo xam ni waroowul entre ci Maroc ndax loolu moom yàgg na fi mënu leen a wax ba doonoo leen ay africain loolu moom mënoo leen ko mënoo leen génn si boobu tamit si Afrique suñu gaynde yi tamit teew nañ Sénégal gàcca ngaarama ginnaaw bi ngeen demee def jaloore ba qualifié 8e de finale li ñu mën rek mooy di leen wax a jaaraama tey xoolaat staff bi maanaam fédération bi entraîneurs yi joueurs yi tamit xoolaat lan mooy seen faay ngeen liggéeyaat ngir ñu mën a demaat si beneen jongante loolu lañ leen di ñaanal te di leen wax tamit gàcce ngaarama encore une fois gars yi loolu mu nekkoon li nga xam ne tey indi naa ko seen commentaire te boo leen commentaire ba pare yéen ñi abonné gul abonné leen te boo leen abonné ba pare ngeen bës seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am. asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm yàlla na jàmm yàgg Sénégal tey nag dama ñëwoon pour waxtaan ak yéen sama diggante ak Ousmane Sonko waxtaan bi nag ci li jot a xew actuellement la war a doon parce que dañu nekk ci jamono yu leeral kon foog ma leeral Ousmane Sonko yow laay waxal yaa ñëw Sweet Beauté tooñ ma fa tooñati ma Ousmane Sonko xale bi nga doon jox ay ordre di ko dóor di ko violer jeex na la woon woni na te yow xam nga ci dara te démb xam nga ni xam nga ci dara yow Ousmane Sonko yaa ma tooñaat ma yóbbu la ma porte la plainte ba ma lay porter plainte nag su ma xamoon ne dégâts yi am Sénégal dina fi am kon duma la porter plainte mais comme yegsi nañ fii tey laa gën a soxla ñu leeral suñu mbir tey laa gën a soxla procès tey laa gën a soxla suñu diggante ma ak yow àdduna yëpp xam yow yaay kan yow Ousmane Sonko lii yëpp leebaloon nga ma ko biir Sweet Beauté waxoon nga ma ne nag lii yëpp bés bu ma ko waxee nit kenn du ma gëm et que di nga taal réew mi te di nga ma utiliser ba am li nga bëgg waaye dama bëggoon nga xam ne la woon ne nag comme ni ma la ko waxee sànq la woon xale bi nga doon tàpp di ko def loolu ne pour sa propre plaisir xale boobu nga xamoon ne da nga waxoon ne di nga ko utiliser pour am li nga bëgg dama bëggoon nga xam ne xale boobu màgg na te yow xam nga ko démb nag dégg naa ngay wax ne dama yaru sama yaru ñëpp a ko xam xanaa say partisans ñoo ko xamul te say partisans buñ la respecté woon yow duñ ma traité de caga kon day wane ne yow caga yi ngay fréquenté Ousmane Sonko 2 ans ngi nii may toog di xaar ñaari atu maam yàlla di xaar benn bés boo xamante ne xaw ma woon sax ndax dina ñëw ndax yéen ni ngeen nekkee woon ci dëkk bi chaque jour nga def point de presse sama diggante ak yow chaque jour nga def point de presse taxar ay góor 2 ans ñaari atu maam yàlla ma toog ci kaso di la xaar ñaari atu maam yàlla la yoo xamante ne yaa ngi wër di tuumaal ay góor Ousmane Sonko dama bëgg nga xam ne góor yooyu noonu ngay tuumaal yow yaa leen xam man xaw ma leen man yow laa xam ndax yaa doon ñëw Sweet Beauté Ousmane Sonko dama bëggoon te Ousmane sax yow Ousmane Sonko danga ma bett démb yàkkamti woon nga pare ba dem ñibbi defaat sa mënin comme ni nga koy defee point de presse te ba nga jàkkaarloo ak man yaa ngi doon mel ne xaru yar juge bi moo la doon waxal ci kaw ba nga li nga tontu sax xaw ma ko li nga wax foofu ba léegi xaw ma ko ndax ndànk nga doon man ndax man démb maa ngi dégg ngay wax ci sa live ne tontu nga question li nga ko waroon tontu mais Ousmane loolu amul tontu woo benn question te démb dama participer ci confrontation entre maître El Hadji Diouf ak Ousmane Sonko lan moo tax bëggoo tontu bëggoo wax ci man li ngay def nii da ngay sonal sa bopp rek mais yàgg nañ daje wiri bi yàgg nañ daje procureur wax na ak yow to nga ne doo ko tontu juge bi wax na la nga wax juge bi sax man mii dégguma ko tellement yaa ngi doon mel ne xaru yar maître Dialy Kane wax na ak yow tontu woo ko maître El Hadji bi wax na ak yow tontu woo ko léegi nga lan nga bëggoon lan nga doon ñëwee en fait lan nga doon ñëwee lan moo la indi woon pour qu'on def confrontation ak maître El Hadji Diouf mënoon nga def point de presse comme ni nga koy defee rek ne maître El Hadji Diouf laay wuy ji man au moins man dinaa toog kër ga Ousmane Sonko sama diggante ak samay mbokk xajoo ci sama diggante ak sama papa xajoo ci sama yaay gaañ na demee sama papa mot na instant bi taxaw na taxaw bi yépp Ousmane Sonko booy wut baay bu irresponsable mooy yow booy wut jëkkër ju irresponsable mooy yow man samay mbokk mënoo leen xaaj te samay mbokk mënoo maa jaxaseeg ñoom sama papa booy wut papa bu responsable moom ngay booy wut baay bu bëgg njabootam moom la sama yaay gaañu na de mais juwee ma ko benn yoon ndax moom
sama baay nag woowaguñ ko ndax dafa yàqataan doomu jàmbur sama baay nag taalagu fi réew ndax dafa toog def lu ko neex ba pare di naan ñëw leen yéen ma dañ ma xaw ma lan sama baay aussi bàyyul njabootam ay xaaju guddi jóg di fekkee ay njabootu jàmbur di leen yàqataan sama baay saa gu fi benn kilifa diina sama baay dafa gu fi benn affaire boo xamante dañ ko xeefe te yàqataana gu fi benn xale bu ndaw Ousmane Sonko nee naa la sama papa moo la gën te say njaboot say histoire dinañ ko jàng say set-setaat dinañ ko jàng ndax dinañ xam ne sa seen baay wala seen maam moo doon yàqataan xale bu ndaw ba mu profité si loolu taal di taal réew mi ku irresponsable bu yegsee si yow mun na taxaw yow irresponsable bi ngay wax ci samay famille ci yow la njëkkee ak say famille je tenais nag pour wax nit ñi j'appelle à un procès public te maa ngi koy ñaan koo xam ne mën nga koo doxee waxee ko procès public laa soxla fa ma nekkoon tey laa fa gën a taxaw la taxoon ma porté la plainte tey laa si gën a taxaw pour mën ak yow nañ jàkk ndax xam naa ne yàgg dinañ tase maa ak yow nekkatul kuy toog wax wala kii toog bañ wax parce que damay bañ ku ma saaga tey laa gën a toog pour ñu dem procès tey laa ko gën a bëgg pour ñu dem procès ma ak yow yàlla ñu yàlla defal jàmm. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm di ñaan jàmm yàlla na jàmm yàgg Sénégal di ñaan yàlla may ñu tal ak fekkee ba ñu dem procès ak jàmm dëgg bi feeñ ndax soxla nañ ko ñun ñëpp sénégalais soxla nañ ko man mii soxla naa ko pour reprendre sama life.